Kiba Stevie Abonnez pour une vidéo bien directe. Coco, je suis dernière question. Donc, internet, il faut poser question. Donc, il y a un message direct. Donc, voilà, nous pouvons dialer la voir. Nous pouvons de vocal directement. Donc, je ne peux pas avoir ça. Donc, je ne peux pas avoir ça. Donc, je ne peux pas avoir ça. Donc, voilà. Ça va, je vais vous dire. Je vais vous dire. Je vais vous dire. Je vais vous dire. Gudi gogol moy nek gudi gi ma ñëk te deug mom mais da gis ne ma téré mom paré ma paré gis ma ci mom dara ci gudi gi na mom def na ñaar rapport premier rapport na avant ma yexi ko metté na lol mais après mu ñay ci ko mu def ñaar rapport ci gudi samedi gi ci gudi gi mais ba ci dess dimanche gi defat nañu mak mom ñetti anat nañu mak mom ñetti yoon ci dimanche gi ci ba ci bi ci xarna am ñetti yoon mais ba tay gis mom gëne ben yoon gisuma mu gëna benen deret après itam te gisuma itam dara metti ko après mu paré dafa jël auto dem ñu bi seen kër li continuer liggéey gisuma dara dara ko te bo mo ne premier te ak man ma bëgg xam ndax mom amna ndaw wala amul ndaw parce que nga te dëg jigen ñe am yeen ñaar ñet yoon ba ñeel te gisoo ci mom dara te c'est la première fois mu te dëg goor lolu dafa jaaxal lolu motax man la question bu xam ndax lolu mën na nek wala mënul nek. Donc mon question bi ñor nako à ce point à un point bo xamanteni donc bayinako né ci message yi peut-être message des fois moy bari ba duma ko gis donc mom comme que affaire bi dal tol nako fo ba ñor ko mu bayiko par vocal course bo ñu ci mané indil ay léral tay yalla ñu ngi di jéglu wat bu baax baax ñu ngi jéglu dé ñen bal ñu yaq gis nga ko yëf yee bari ba moom daa mujj dem directement ci WhatsApp on était obligé ñu changer voix bi hein ñoo ko def exprès ñu changer voix bi mënoon nañ ko bàyyi directement noonu voilà mais dinaa leen wax après ñu tax ma changer voix bi mia dañ koy tontu ci ñaari angle xam naa ñu bare profito nañ gaaw daw ci commentaire yi commencé xas commencé ñañ ñi ainsi de suite oui mais pourtant li mu wax c'est possible moom li mu wax c'est possible mën nga jël jigéen te ndaw te raw du génn deret du génn ah bi ñuy wax ci wàllu virginité di wax ci wàllu hymen waxuma la ay jigéen yoo xam ne judduwaale wuñ waxuma la woon jigéen boo xamante ne ni perte na ko te yëgul ni perte na am na mën nga tëddëg sa soxna pour la première fois nga sëy ak moom te deret du génn te fa trewul ele verge c'est possible ah mia jigéen déverge nañ ko ci guddi gi mu jogaat ci guddi gi dox dem ñibbi këram célibataire bi perte virginité fu mu ko perte célibataire bi perte virginité instant bi mu perte virginité mais daa jóg dem ñibbi seen kër faraanu kër waa ji waa kon cela veut dire que ni bu waxee ni dama tëdd ak moom ci guddi gi mu xëy liggéey mën a rek jigéen mën nga ko jël ci guddi gi mu xëy dem liggéey ça dépend daal man xam nga lu ma jaaxal ci kaa bi guddi googu mu dem ñibbi ba ci dimanche ngoon gi mu gont si waat ñëwaat déedéet diggu waaji lim wax de da demoon ak moom maanaam li mu def neel lañ def d'accord yaa ngi comprendre maanaam bi ñu defee ñaar ci guddi gi bi nu xëyee di waas bi ñett lañ def man nag teel a roode woogu mooy sama problème man asena na ko dem moom waaw kay maanaam xale bu jigéen bi ni mu teelee adopté wu teel a roode gi yow sandi ci guddi gi def ñaar ñu ne déet la waay nga xëy di waas ci journée bi nga def trois xëy leen di gàdd sab sag lim liggéey macha allah yàlla may na la de te nee na nga door xam góor bi moom diggante samedi ci guddi ak dimanche ci ngoon def na ci cinq rapport xëy altine gàdd sàggam dem liggéey macha allah man loolu mooy sama problème man awma problème ci dret bu jàkk génn non awma problème ci ma loolu parce que comprendre na awma problème sax peut être xëy na def ko ci guddi gi xëyaat defaat ko awma problème boobu mais teel a roode gi cinq rapport à l' espace de même pas 24 heures man problème boobu laa wax dëgg fa yàlla di ko wax ni ko nag moom waa ji tooñ na boppam tooñ na soxnaam waaye tooñ na yàlla sunu borom waaw sunu wasila Seydou El Hadj Malick dafa toog ca tiwaawan di waxtaan ba mu yàgg am benn góor gu dugg si ci salle bi ni ko si Malick loo xam ci ku am jabar muy njaalo
yagi deg question bu reuy bim ko pose ki mom waxu virginité lay wax ki ne da laj ci won ne ko bo amé soxna ba paré muy jamm mu ne ko bo amé boko beugatul boko munuta muñ dang koy yewi mu dem tanga ñal ko yalla soko munuta muñ manam bu fekke ni bayyi gi munoko munoko bayyi nga jéggel ko ta ñaanal ko yalla mu soppi mu jog ne ko si malik man mi la dal mom paal ni ko man mi la dal Seyd Hadji Malick la deul bam yag ni ko togn nga ma togn nga sa bop togn nga sa soxna togn nga yalla sunu borom waw suma xamone ni ni ngay wéré asgor duma la tont motax mané togn ñom togn nga sa bop euleuk for taxawati kuñu la jakk ni ki mo waxon wax du reuy de ci kanamu Seyd Hadji Malick togn nga sa soxna fu mu jaarati euleuk kuko xol na soxna sey mo ron jallo togn nga yalla sunu borom da sutural jigen nga ñew wér da soxna la ya ko tak ci faratas yalla ak sunna muhammad ñun dañuy ñaax jigen ñepp ci nañu teyi seen bop dañuy ñaax jigen ñepp nañ sam seen bop waye goor tamit da ngay am un leadership goor da ngay nek goor da ngay nek kilifa ce n'est pas pour rien que montagne ñu jël la responsabilité wu soxna yikiti ko jox la ya ko bëgg kenn neewul forcé wu la kay ñu bëgg ko mu jox mu jigen jox la li gëna cher ci mom ñew nga tudd ak mom amna ndaw amul ndaw ya xaritu sutural ko bu fekke man nga ko ndax question bi tay nga poser ci internet bi taxut nga fasef ndax mi gisee mo ba legi wala seyitam nga taxut nga fasé ko question bi ngay poser tay ma leral la ni la soxla ci amna ndaw yokut ci yow wañi wut ci yow wa legi le fait que man la soxla ci amul ndaw et ça fait quoi muñul ko parce que muñ nga ko depuis bobu ba neugul sutural ko parce que sutural ko bobu bu neugul ne goor ñi am idéologie ne goor ñi am habitude di sutural sen soxna yu ñu nekkal jafé jafé boko dundé ak jigen ci sa biir neegu sey da ngay fexé mu yam fa yow ak mom ndaw ak raw di deret jigen di génné fiko sénégalais yi tek la ni agout fofu agout fofu wax deug fa yalla ma sha Allah ñing koy santat bu baakha baax diko gëlem ci question bu am importance bi di jéggelu itam ci façon bi nga xamanteni ni nan lañu ci waxe mais c'est juste rek pour sensibiliser war sama mbokki goor ñi ñu bayyi yoyu ndax leg leg goor ñi diko def tendance leg leg nga gi ci sax célibataire yo xamni fu ñu tok di waxtaan loolu lañuy waxtaané sama gel bi demb nangam bi mako jappé nangam defon nako li defon nako li leg leg nga dégg ci mbotaay yu jigen ni bu ñu wété wala seen groupe WhatsApp loolu kessé lañ fay waxtaan bari na ci tay ay groupe WhatsApp yo xamni tej na len yo amni ubbi won na ma tej ko lol kisse mo tax ma tej jigen ni duggu fa sama jeuker suma ko jappé ni la koy def sama jeuker li la koy def sama jeuker li la may def ya xeyti bir negu sey sutura la ñun ñi di ci wax amu ci kenn tay ku mësa tok fi wax li ngay dund ak sa soxna la preuve a nek depuis ni commencé def vidéo man ak yow ba neugene ñaata question nga gis est-ce que vous êtes marié et femme da nga mësa gis ma tontu mësuma di tontu parce que ça ne vous concerne pas li len concerné moy ñun li ñu len di wax nit ki kay wax amu lu len ndirign as mi wax du as moy indi ak dundam nan len kay len roy ci man amana ma gëna bon ñep amana ma gëna yiss ñep mais limay wax ban importance la am c'est ça l'importance donc ci yoy lañu war di focaliser ci yoy lañu war di concentrer bir neegu sey sutura la motax yalla sakal ñu guddi defal ñu biru neek ñu yam fa def ko tojal yax bi defal lu la neex nekkal bandi dundal yak sa jëkkeer lu la saf waye na yam ci bir neek ba na yam ci sa digënta yak sa jëkkeer ak jonge dal des ko net na ci biti nan li lay def li lay def li lay def mi ngi commencé dal bay dal sax suñu animateur yi suñu animatrice leg leg nga gis ci astocier bu ñu invité ci plateau mom lamuy dund ak jëkkeeram lay natal ci ko plateau sama jëkkeer nangam la koy def sama jëkkeer ni la koy def man sama jëkkeer da bëgg li man sama jëkkeer da bëgg li ce que vous vivez ça ne nous concerne pas dis nous ce que doit vivre c'est ça l'importance voilà d'accord ko ci tay ma yoni sama bop do may fof astuce buy genné ok d'accord ma yoni rek duma wax sama problème bop do la lamb ga baye dal ay commentaire la bo xamni limu gis ken ken amu ñu toll miya mom xana ok d'accord rek miya mom tu rek d'accord astuce bi da lay ñaan tay ñaanat na len ko yeen mbokk internet surtout yeen ñi nga xamantene da nga def formation en communication lan moy dind ok d'accord ci nit ngeen bindal ñuko ci commentaire ma ngi wax d'accord la mi ata nga to no ko jajeufal ok d'accord wala gi inshallah
Kibas TV. Abonnen ngir ben vidéo bañ di xej.